day musle ci saytaane fii ne nga xam ne boo xëyee suba jàng ko jublu penku of ko solxo raay ko sa kanam ba jant bi so saytaane du la not maanaam jaxe-jaxale xalaat yu ñaaw yoo war a def wala yu bon du am ci yow ku la fexeel du la jàpp. dal leen jaamu seen chaîne YouTube Le Coran et ses secrets di leen ñaan bu leen fàttee abonné ci chaîne bi bës ci cloche notification bi bu ko defee vidéo bu ñu dugal rek ngeen bokk suñu koy njëkk jot yal na yàlla def jàmm wasalaam. lu tax mu tudd lixlaas mooy firi sell ku bari loo ko jàng da ngay sell moo tax booy seet ci naafile yi di ëpp naafile sunne yi lixlaas lañ ciy jàng ku ko bari rek da nga yiw ñetti lixlaas par bis rek boo ko dee def day toj xol day dindi bàkkaar day tax a jege yàlla wax nga ko wax naa ko keroog fi naaf li ngay def fukk ñaar fukk fanweer ñeent fukk muy ñeent rakk wax naa fi ngay def 21 maanaam 11 21 31 41 muy samdaniya wax naa ko fii keroog ak yu dul jeex même nit ku génn àdduna fii nag wax nañ ko jàngal téeméeri lixlaas ak fukk ak ñeent muy aradu kaamil bi wala ñu def fukki junni ak ñaar ci lixlaas wala basmala loolu muy tudd fidaw ku ko mën a defal sa bopp ci kaw suuf sax même boo dee bu ñu ko deful doo dem sawara. ñaata. 12000. nit bu génnee àdduna moom la ñuy daje nee nañ jàng lixlaas. ku ne def njàngami lixlaas mais 12000 lañ ci jublu mooy fidaw mooy jot sa bopp ci sawara. fidaw boo ko sotee boo ko see waxoon naa la keroog dafa am deel am laam am xaaf am siin deel gi àdduna lay tikki kon boo ko defee 12000 fois ñaan yàlla defal sa àdduna boo ko defee 12000 fois laam gi mooy alaxira yàlla defal sa alaxira 12000 fois xaaf gi mooy sa biir xabru bu ñu la suulee sax yi duñ la lekk jaan du la lekk jiit du la lekk doole sawara siin bu mujj gi mooy sukuraat booy sukuraat daf lay fekk defar la ko ba sa sukuraat doo ko yëg. macha allah lixlaas am na doole boobu. tudd na tansiil mooy loo xam dafa wàcc directement ci kaw asamaan ñëw suuf yàllaa ko wàcc kon màgg na. tudd na tajrid mooy day babbal wërsëg pour mu ñëw boo bëggee am boo dee wut dara te li ngay wut jafe nga bëgg sa wërsëg bari del bari looy jàng lixlaas. tudd na raabix mooy ñeenteelu saar boo ko doon lim boo demee Faatiha def xulaasul falaxi xulaasul binaas lixlaas rek moo tax ñeenteelu saar aussi booy seet ñeenti xibla yi ndeyjoor penku saw ak càmmoñ mooy ñeenti xibla yi tudd na ko. tudd na tawxiid maanaam saaru wiital suñu borom tabaaraka wa taala parce que dañuy wax ne mbooleem saar yi mën nga koo jàng gis ci leneen loolu yàlla mais moom yàlla képp lay wax mooy bu yàlla amoon nationalité wala carte d'identité mooy lixlaas boo seetee tur yi ba tur yi jeex lépp suñu borom lay wax allahu huwa allahu ahad samadu lam yalid walam yulad walam yakun lépp suñu borom lay wax kenn fekku ci yàlla beneen saar boo dem da nga ci fekk àdduna wala alaxira wala nit moom amul leneen yàlla képp la am moo tax mu tudd tawxiid an najaa day musle ci saytaane fii ne nga xam ne boo xëyee suba jàng ko jublu penku of ko solxo raay ko sa kanam ba jant bi so saytaane du la not maanaam jaxe-jaxale xalaat yu ñaaw yoo war a def wala yu bon du am ci yow ku la fexeel du la jàpp moo tax an najaa tudd na ko tudd na al wilaaya day tax a am ci rub suñu borom ci sa biir dënn yëg-yëg dégg nga tudd na an nisba maanaam wàllu famille askan mooy li ma waxoon léegi yàlla boo koy askan ci moom nga koy jaar tudd na al mahrifa boo bëggee xam yàlla day ko jàng lu bari suñu borom dalay xamal ay maqaamam ay mbóoti biiram tudd na ak jimaal maanaam foo koy def bu ëllëgee day bari mbooloo maanaam kër guñ koy jàngee kër ga du witt bu dee société du fayit bu dee atelier du fayit ku yor entreprise bëgg mu dox sax del bari loo koy jàng lixlaas tudd na al muxaddasa maanaam day sellal nit sa jëmm xool rek nga rafet naayes leer gu nekk ci yow booy jàng lixlaas da ngay naayes tudd na al muhawwasa dafay aar nit ci ak njibar yi ñuy defar nga xam ni ay takkaak tekkeek gasak suurak yu mel noonu yàlla na lixlaas bi daf ci mësal tudd na al muhassana dafay seng nit maanaam boo yoroon xale bu ndaw bu juddu saa yoo xëyee jàng lixlaas ëf ko ci jumbux ba du may yàlla même bu dee góor même bu dee jigéen. xale bu doogu judd. waaw liir bu ndaw nii nga tudd ko ba pare waxal yaay ji mbaa baay bi saa yoo xëyee na jàng lixlaas ëf ko ci jumbu xam wala ci awraam. bala mu wér. waaw nga continuer ak moom rek di ko nampalaale ak moom. xale boobu du may yàlla mukk ci kaw suuf. bu dee góor la bu dee jigéen te ko muy yàlla doon wàlliyu. wallaay kon dafay senge nit. as-samadu tudd na ko boo demee xul wala waxat alahu samat baat baa ngi ci biir mooy le gouverneur général
mooy suñu borom tabaraka wa taala saar bi daf ko symboliser tudd na asaafaati mooy lu ñu organisé maanaam wasifa xam nga lépp luy def ci kaw suuf te bëgg mu dox nu woo ay mbootoo dafay ñëw organisé ko boo bëggee mu dox saar bi tudd na noonu lépp looy def maanaam looy tàmbuli sànce liggéey xëy tukki passeport nangam nga jot ko léegi jàngale xalaas ëf ko ca bëgg a tàmbuli affaire bi day dox xam naa bu ñu paree na ma neexal tudd na almaaniha maanaam yow miy jàng kii bi seytaane mënta dugg ci yow mënoo dugg ci moom dañ lay kaar dañ lay sécuriser ngeen ko moom tudd na almuhtadar da ngay teew ci adresse suñu borom yi fii ne tey ngay tëdd wax naa la ko keroog jàpp ba sell boo nee ba dee tëdd booy tëdd nga jiital sa loxo ndeyjoor assis fexe ba fi nga def nii bala ngaa buñ kar nga jàng fa téeméer yoon lixlaas doo ko nelaw wax na ne bu ëllëgee yamal xam akbar ba suñ borom jaam ñëpp dekki ba nit ñi tiit yàlla ci boppam moo la naa kobas ba nga xool ko mu la kaay mu ñëw mu la toppal sama ndeyjoor nga topp mu la boo génnee defal droit defal gauche tuuti gis nga porte bu féete mu ne mooy àjjana dugal bul xaar yow ñu réglé nit ñi waaw boo dee boo jàng lixlaas téeméer yoon booy bëgg a tëdd dégg nga tudd na al munfarida maanaam da ngay wéetal yàlla doo bokkaale mukk kuy def saa yoo xëyee jàngale sax 3 fois maanaam kenn mën naa dugal ci bokkaale yow da ngay gëm yàlla ba dul yàlla doo ko gëm dégg nga ko tudd na ajawaas mooy booy jéggi siraat nga xam ne ñii dañuy raam ñii dañuy daw ñii di dangu ñii mënta daw yow boo ñëw da ngay mel ni melax wif ngay def jàll doo fa taxaw saare tudd na xaalisu mooy sellal tawhid waxoon naa ko léegi tudd na am nuur da ngay am leeru suñu borom tabaraka wa taala tudd na al infaax da ngay tabe waaye doo yem ci tabe da ngay am loo joxe xool nga kon ñaar fukki tur ak benn suuratul Ixlaas tudd na ko moo tax ku koy jàng ku ne na nga xam ne yii yëpp mi ngi ci sa jëmm dafa am benn jëmm daa ñëw yonent bi alayhi salaatu wasalaam ni daf ko gis ci maqaamaam mu sori lool ci suñu borom tabaraka wa taala yonent bi wax ne ko looy def man de balaa may tëdd dinaa naafila ñaari rakk bu ne ñett lixlaas ginnaaw Faatiha yonent bi ne ko xàkk sax looloo tax ma gis la ca maqaama yoo xam ne bu ëllëgee bu nit ñi demee àjjana sa sato yi dafa kawee loolu taxaw lu la fa yóbbu ma ne ko man lixlaas képp laay jàng chaque jour bala ma tëdd ñetti yoon ginnaaw Faatiha mën naa fi naafila ñetti yoon benn rakk jógaat deuxième rakk ñetti yoon muy 6 lixlaas soxna Aysa noonu la baree njariñ ku koy def doo torox àdduna doo torox àllaaxira ku ko man sax def ko muy sa wér de faf dégg nga ko di ko def 104 fois par jour mu jàpp samadu bi wala ngay def ni ma ne waxoon naa fi lay keroog wala ñetti yoon boobu par jour muslu ci seytaane wala saa yoo xëyee sax benn yoon ku mujj ci sa nopp sa gémmiñ nga doog a nelaw guddi gi boo ci faatoo direct àjjana ngay def ku mujj sa gémmiñ nga yeewu bëccëg boo faatoo direct àjjana ngay def te ku la fexeel du la jàpp lixlaas sa ngoog ma jox ko cadeau ñëpp tey ñaan yàlla defal na tawféex boo liggéey ñu dem falaxee naa si dem ko ci yéen wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu